baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak li ci biir nee naa la avant la pendant après dañ koy topp jox ko ñi ñuy suivre di ñu bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné di bës notification bi ngeen di mën di am vidéo yi en temps réel comme ni ngeen ko bëggee génn nañ démb ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu ba tey dañ leen di toppal li nga xam te mooy li fa xew ak li ci lim concerne lépp tey nag maa ngi seet suma xarit suma doom yaay le professeur de Lansar Tidiane Faye nee naa la su bàkkoo mu neex su bëree mu neex jëm na ci bis nag am na combat dinañ ko nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñëw ci waxtaan bi Tidiane Faye maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw sant yàlla bu baax di si moom sant suñu ñaari waajur di nuyu waa ETDR di nuyu sama confrère journaliste yëpp di wax alhamdulilah si combat bi nga xam ne jàll nañ ci jàmm mu nekkoon combat bu xaw a métti mais yàlla gën ci jàmm sant yàlla bu baax daal. professeur mel ni yaa ngi jëm ci wàccaay de professeur état bi nu demee ni waaw ñu ngi waaj de ñu ngi waaj comme d'habitude rek xam nga làmb moom boo bañee dara raw na ngay waaj côté bu ne rek ñu ngi waaj côté bu ne le 6 janvier incha allah maag sama rakk Ndande ñaan yàlla ñu dugg si jàmm bisimilah rahmaan gën ci alhamdulilah rabbil alamin rek. arène bi ngay fay mujj suma juumale sa diggante kéwal la woon. waaw. ni mu jeexee loolu bett na loolu bett. non làmb la rek xam nga làmb moom da ngay waajal mais da xam looy fekk ji moo tax chaque jour Olof Njaay di wax ne ñaari ndam mooy dugg mooy benn mooy génn waaw waaye niil nag defet nag niil da koy gën waaw noonu la rek moo gën daanu waaw. nga jógee fa sa diggante kéwal mu jeexee ci match nul tey ki nga jël di Ndandi Fall bi mu fay mujj ndam la fa jëlee diggante ak Papa Boy Djiné war a bëre ak moom. waaw waaj comme d'habitude rek xam nga moom daanaka la nangul nañ ko nag xëy na moom mun na ma bañ a nangul sama bopp waaye man nangul naa ko daanaka la waaw. kon daal fi mu toll yaa ngi ci wàccaay bi de. waaw comme d'habitude rek xam nga ñun moom làmb du gan si ñun te daanaka si làmb am na luñ ci jot a def béy nañ ci as tuut suñu waar waaw béy waar bi ñu béy tamit ñor na bañ góob ba jëriñu si am ñeen ñu si jëriñu kon sant yàlla bu baax daal daanaka préparation bu ne am nañ ko kon préparation moo doon rëy si ñun. Tidiane amul wéetul tuuti. comme ci biir làmb ak biir lamsaar. non duñu wéet man samay rakk ñu ngi foofu noonu écrit ba maanaam coono yi ñu may teg rek sax daanaka est-ce que naa ko am sax bi samay morom di nekk loolu du dara. lamsaar macha allah équipe bu rëy la woon de. waaw noonu la xam nga àdduna moom day wax ne Olof Njaay day wax ne lu tëgguloon na tas da du neex nag fa muy tafee mais booy seet àdduna sax moo demee noonu ndax kenn xëyu fi sax fi ba faw ku nekk mission ngay dox rek sa mission bu jeexee fa nga dem dox beneen mission xëy na ñun yàlla moo ñu ci bàyyi bu léegi rek ak su destin la waaw dekkul loo xam te ne dañ koy forcer loolu yàlla destin la daal yàlla moo ko bàyyi fi nii mais wéetuñ benn yoon écrit boo xam te ne Quench mi ngi fa Négrel mi ngi fa Siteu mi ngi fa waaw ay Assane Tigre de gars yu bëri booy ñi fa fils de Max maanaam amul kenn ko ay Mama Lamine ay booy yëpp daal booy Sadio kon wax dëgg yàlla kii ma daal wéetoo daal waaw booy yëpp ay taxee ñoom ñëpp daal waaw. mais Tidiane la mooy secret ba léegi macha allah début boobu ba léegi mi ngi écrit lamsaar toog ànd ak xale yi di liggéey te Tidiane doo ko gis nga ne kii dafa bàyyeeku wala léegi mooy loolu. non mooy li ñuy wax rek chaque jour entraînement boo ko bëggee maanaam sport sax laay wax dalay jaral leen le te jamono ji li gën a sonal nit ñi moom mooy duñ ko def fi ñu ko war a defee dañuy jàll bàyyi ba mu jàll ñu soog a bëgg ko def day sonal dañuy sonal dafa am foo xam boo fa débee da nga fay débee lu métti su ko defee sa fin bi day yomb si yow parce que tey jii da ngay xam ne maîtriser woon nga yooyu yëpp waaw loolu daf ndongoloo doon wax ne ku doon loo bëggul doon taalibeem doo doon sëriñam mu yokk ci ne ku bëgg a doon mbaxana da ngay nangoo doon daal ñun nag foofu lañ débee xam nañ bu baax entraînement bi ñu mën a yokk ak bi ñu mën a wàññi làmb lu mu laaj rek suñ xoolee suñu adversaire dañu xam ne lii moo war si làmb ja lii la ñuy liggéey loolu daal la. lamsaar am na benn phénomène muy Siteu ñi naan ko tarkindaa bi ñi naan ko yelmin bi ñi naan ko borom dëkk bi tey carrière am début ba tey fi mu toll bi muy ñëw ci écurie bi nekk ndaw yéen a ko tette yaa ngi koy fekkee tey fi mu toll ci biir làmb lu la bett la wala. non bettu da ko àndaale parce que booy seet da ko àndaale mbappatam boo ñëwoon da ko xool da nga xam ne carrément kii don li mu am don la mbappatam bu doon dem daanaka ay kaara koy topp ji booy des fois sax da ngay gis booy koy topp duñ mën a sax dugg si dañuy tere ñu doom si dugg kaar mais dañuy dem mbapat ba dañuy passé seen bopp dem kon loolu don la Olof Njaay day wax nag nit ki nangu day jël cëru bañ te day dumal tamit ki nga nit ki li ko yàlla suñu borom jagleel non da nga koy nangu moo gën a yomb si yow loolu don la si moom
mbër ëpp na ko fuuf mi ngi mbër ngi fay ko ay millions te li Siteu dugal du ko dugal kon lii doon la quoi may suñ borom la waaw. tey loo jàpp ne tey moo ko gën a dooleel ba mu am li mu am tey. waaw comme li ñuy wax moom li mu koy wax rek moom slogan bi li mu lay wax la koy wax sax dane maanaam jox mag li nga cër bi nga moom nangul li nga maanaam jox rakk li nga moom loolu lay wax loolu lañ koy gëmal quoi mais daal doon la xam naa ne waaw doon la yàlla moo ko jagleel daal. tey bi muy soog a ñëw di tax ngemb ci biir équipe bi nga di ko seetaan xam nga ne xale bi tey ëllëg mën a dem ba ubbi làmb wala ba làmbam nekk ci loxoom. waaw dafa timidoon nag nekkoon nag ku amoon kersa bu ñëwoon entraînement bu ñu ko dugal si da ngay dégg muy dam muy rey baax non garaawul fii baax na affaire yi noonu quoi xam nga yooyu moom. waaw di seddlu mais fur et à mesure muy dem ngay xam ne deretu mbër mi ngi si yaram mi parce que dafay bëgg ba des fois boo defee benn action boo ko si daanee boo ñëwee danaan la est-ce que lii mën naa nga ne ko da ngay defee nii waaw moo tax dara bettuñ ci moom daal wax dëgg yàlla da nangu woon na te mosu ko jug mosu jug ba si avant moo dem combat bi janvier daa ñëw écrit bu ñu toog waxtaan ci contact maak moom waaw xam nga te tey jii nii daa am loo xam te ne il faut ñu ngi nangu ko boo teetee xale mu màgg di la seetaan ngay bëre muy dem ba ci biir muy bëre ak yow muy dem ba ci biir mu toll ak yow doole mu dem ba ëpp la doole soo mënoo bañ leen li moom mooy tey ji mënoo tëkk di ko daan ba faw am na foo xam ne il faut mu daan la waaw loolu pour léegi nag mbër yu mag yi loolu lañ mën tey moo tax da ngay jékki-jékki gis benn mbëru mag boo xam day génn au lieu que mu entraînement si équipe ba day daw équipe ba daaral xam nga lu muy tax muy daw foofu noonu booy daan ko loolu doog lay def te nag boo tetee ni ki moom xam la faw mu jël si yow ay kele yooyu nga ji mu jël si yow loo ko mën après la ko ëpp xam mu la ëpp doole boo ko utilisé du dem loolu lay problème bi moo tax moom wax dëgg yàlla macha allah daal dañ koy ñaan yàlla defal ko cat te li di si kanam daal waaw mu gën a rafet daal. bi may mujjee jàkkaarloo yow Siteu mi ngi jóge woon ci combat am ak Papa Sow ñu bëree ba ci suba ga ma fekkal sa kër ñu waxtaan ma ne la diggante mag la diggante numéro 2 gars yi ñu ngi koy coow mais keroog ndam lim jëlee ci Papa Sow dafa mel tey moo ko may lim am ba bëreeg la diggante numéro 2. xam nga maa ngi la koy wax keroog sax si biir làmb ji nee naa la ñu bëri xamuñ ne Siteu li muy bëri li maanaam li feeñ ci bërim li des ci bërim moo ëpp. li mu wanewul mu ëpp parce que dafay am chaque jour mbër dangay am ñoom dañuy favoriser que lii moo gën a yomb si man moom laay def duñ mel tijaan di ñëw tante yenn action yi des fois ñu daanu ci leen temps fois ñu doon déedéet dañuy def lu assuré si ñoom rek dem waaye bëri na ci mbër yoo xam te ne tey jii nii dama lay jox rek benn misaal ci combat Ama Baldé ak Modou kenn yaakaaroon na tey jii Modou kii ni Ama dina mboot te mboot na sa làmb ja kon da lay wóor na tey jii nii moom li tax moom loolu lu feeñ ci moom mooy liñ ko def sëkkatal bi ko Modou sëkkatal Rafa lim ko andil xeex ak moom ba daw soom ko rëpp dafa yóotu bu nekkoon Modou takk na sengoor mbaa takk na ngembul bu baax bu Ama jàppee dina mboot moo tax ba mu jàppee sagar ba mu morso ba mu jàpp la déclenché pour mboot waaw sagar ba bàyyi ko fa moo tax liy feeñ ci mbër mun na bañ a bëri mais luy muy nëbb muy ëpp liy nëbb muy ëpp chaque jour waaw mu jël Lac de Guiers 2 ñëpp ni Siteu est-ce que nekkul ci risque yi nekkul ci danger ndax tey mbër bi mu jël bokk na ci mbër yi gën a naqaree bëreel bokk na ci mbër yi nga xam te ñoo gën a néew defet gën a naqaree daan tey mu jël ko ndax mën na yëngal Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu bi nga gis démb ni mu dugg ci esaat bëree bi mu bëreel ak Lac de Guiers numéro 2 lu la jaaxal la wala. non man nag wax dëgg yàlla dara bettu ma ci nag dara bettu ma ci li ma doon bañ li ma doon ragal daal mooy arbitre soufflé rek mu jaar ak moom waaw loolu laa doon bañ te yàlla def na ko def ko teg na stratégie ba premier suuf la mu jàll premier suuf jàpp ñëw na course la moom noonu la rek nit ku ne da ngay nangul li mu yor waaw utiliser li nga yor te ku ne xam na ne Lac de Guiers daanal la ci làmb ku ko loo koy bañ tamit non xam nga ne daanal la ci làmb ndax bokk na ci mbër yi gën a néew defet ci làmb ji ba pare coow li muy bëri nii yëpp nag non mënoo ko bañal boo am loolay problème bi kon nag bu nekkee lii am na mu bëre koo xam te rakkam la amul kenn ku yaakaaroon ne tey Siteu di mu bëri dina ko bëri amul kenn. waaw ñëpp foofu la ñu mun ko yëngal mënut a bëree mënut a eggal Lac de Guiers 2 comme fi mu egg ak moom démb. waaw xam nga li gën a yokk loolu nag pied gauche ak droite la ba pare dafa nekk Siteu dafa nekk droite boo xam ne dafa am force gauche ndax gauche la dafa gauche te Siteu sax bu favoriser woon xeex bu bëri donc suba bunt mënoon naa gën a feeñ. waaw parce que chaque jour bu topp na xeex dëgg-dëgg parce que da ngay gis ne Lac de Guiers chaque jour benn góosam rek lay xeexee góos bi lay xeexee di ko freiner rek
day miime góos rek bu Siteu ne yéexat rek mu jam ko góos mu freiné loolu lay problème bi mais bu nekkee ne Siteu gënoon na privilégié góosam boobu mu dox bu baax buntu na gën a feeñ waaw. ci moment bi Siteu demee ardo ndax xawoo leen am tuuti ñàkk confiance tuuti. non non mosuñ ko ñàkk xam nga lu tax moom mooy doy bor yi bu nekkoon toj la R4 bu toj mbaa suufu R4 mbaa suuf bu ay yooyu noonu ñoom mu métti mais tojul looy gis ne bakkan bi la touché bakkan bi day bori sa tout moment boo tàngee rek day deret bi day génn loolu tax mais booy seet amul benn perte conscience sax kii sax la ñuy wax sax parce que jamono jooju moom mu la gën a nekkee ci làmb parce que ko songi na parce que song yi fa am yëpp Siteu moo ko def moo jëli moo bëri ji te dem beneen sang ba ci fee làmb ji da doon forcé waaw te la da gis ku ne xam ne ne bëreem moom am na fa ba fa tollee boo ko forcé mu daal la parce que ak bañ a nekk si yaram bi boo ko fa dalay daan parce que dalay bàyyi ba nga épuisé wu bon forcé nag pour ne xaaral ma dégg ma taxali ko moom fa la lay suruxalee def na ko kii nii Boy Niang waaw mu jëloo suruxal la waaw heureusement nag booy seet fi ko Siteu songee ba mu sajj ko Siteu bëgg fa dal li mën daw démb yëpp moom mooy Siteu génn ci falan yi loolu rek la doon daw démb waaw. léegi tey ñu wax naan Siteu amul doole amul place ci biir VIP yi ak li mu mën a démb dafa mel ni am na changement de. dafa wàcc sax xamal dama wàcc bi muy ñëw lam sax avant moo dem Dionewar pour gën a contact gën a préparer combat bi xam nga Dionewar daanaka mun na bañ a dem saal foofu noonu contact lay gën a privilégié ak dem ci suuf si maanaam li muy dugg saal du bëri léegi contact yu bëri ku ne xam ne da ngay os yi moom moo tax mu wàcc nii mais avant mu dem amoon na benn taille benn masse bu baax dafay noonu mais dañ ciy gën a liggéey rek xam nga làmb moom daanaka du jeex waaw sax da nga war a béy sa waar rek te ku ne xam ne làmb ji lim ci andi ak li gars yi doon wax ak léegi image yi la da ngeen di wane chaque jour buy entraîné ay mbër ñëpp dañu tiitoon mais nag man sax damay wax ne carrément moom donte nangul nañu ko mi ngi génne ay booy mi ngi def ci ñoom li war waaye est-ce que lim luy teg booy mu ngi koy tegoo waaw loolu laa doon wax te démb feeñ na fa nag waaw démb feeñ na fa dese na ko tegoo waaw. kon démb moom li ñu doon xaar ci moom doon ko sotti moom yëpp ñëwul de. non ñëw na sax parce que moom bañ bi mu doon def ñëpp xam na ne ñëw na ñëw si làmb waaw bañ bi moom ñëpp xam nañ ñëw day bañ bu baax non ba ci yoonu dëkk nekk na ci mbër moo xam non la dëgg nekk na mbër moo xam te ne kenn mënu ko bañ kenn mënu ko génneel ci bañ loolu tax may la si ci làmb ji mënoo lim mbër génne ko mbër mu gën a bañ defet la dëgg ngay wax ndax bañ moom sa moom la sax waaw loolooy problème bi. léegi mu bëreeg Lac de Guiers numéro 2 làmb ji jeex par décision arbitre ñu yëkkati loxo Lac de Guiers numéro 2 tey ñu gis ñëpp di ciblé ñu ne Siteu sax moo am ndam ci loolu. waaw du gulet déedéet ci Lac de Guiers du gulet de ñaata combat la am sans décision arbitre waaw loolu du gulet soo déggee ñëpp ne ñëpp maanaam ñun ñëpp ñu jox booy bi favori ba yëkkati ko jox ko ndam maanaam li ñëpp amul kenn ku taxaw ne Siteu dina bëre Lac de Guiers 1 minute 2 minutes léegi yow nga tenir ko 10 minutes jeex beneen 10 minutes jeex ba temps di sul jeex léew nga ñëw commencé xeex ak moom te ñëpp privilégié woon xeex bi Lac de Guiers moo ko yor nga ñëw xeex ak moom song ba fa am yaa ko def dem boo am yaa ko def te ñëpp doon xalaat ne Lac de Guiers bu la songee làmb yi jeex saa yi mais yaa am ndam nag dégg naa sax sama benn confrère Bourguel maa ngi dégg muy wax mu ne làmb ji 4 appuis amee Siteu def 4 appuis kii mooy Lac de Guiers Siteu moo gagné waaw loolu dëgg la loolu moom dëgg la parce que li ñu doon nii la Siteu moo gagné boo amee 4 appuis Siteu moo gagné bu ko daanu avec la manière Siteu moo gagné. waaw loolu lu war loolu daway yoon mais nag démbul Lac de Guiers lu mu defoon loolu day daan de parce que jël yi mu doon jël yëpp song yi mu doon song bu ko songoon démb Siteu daan ko mu xam na ko sax gisoo ko ci biir làmb yaa ngi gis Siteu di tàpp tànkam naan ko doo jël si du ko jël te ci biir làmb ji bii làmb jeexee yaa ngay dégg fii ko Bécaye xaw ma Modou Mbaye di ko wax ne lan moo tee palaaka ji woon mu ne palaaka day ñor mais loolu amul ñor déedéet mënoon naa maam rek palaaka si mënoon naa maam palaaka si rek waaw non kon waxuñ ko dañ koy sërëxal waaw dugal kàmb ga lañ koy def dañ koy dugal kàmb ga kon léegi Siteu am na doole macha allah màgg na léegi dugg na ci biir VIP yi ginnaaw jógee na ci digganteem ak Lac de Guiers numéro 2 am na ci décision arbitre la jeexee ñu yëkkati loxo Lac de Guiers numéro 2 ñenn Siteu moo am ndam ci waa jaama gën ak ñu ko bëgg moment bi Siteu nag ginnaaw jógee na ci Lac de Guiers 2 fan la jëm. non comme bi taxu koo jógee foofu mu nekk VIP nga xam ne tey jii moom ñoo waroon bëri Lac de Guiers ku ne xam ne Lac de Guiers am na ay adversaires yoo xam ne da ko bokk ak ay VIP mbokkam
te lii gars yi dugal la li Siteu dugal démb làmb ji li ma gën a jooyloo ci làmb ji moom mooy bëri na ci booy yoo xam te ne départ nañ gunge Siteu ba stade dugguñu dañoo obligé gémi ne ñëmu di leen dóor ay rakam pour ñu ñibbi képp koo xam te ne jëndewoo Siteu si ticket kër Siteu rek bi nga yeggee dugg ba pare démb ki ma gën a yërëm mooy promoteur bi promoteur dafa dafa waroon gën a taaral làmb ji mais dama séntu woon mu def ko comme diggante moom Siteu ak Papa Sow bi xam nga canalisé wuñ Papa Sow li ngay am ak Siteu sax li ngay am dafa bàyyi rek ñëpp dugg pour kii bu taaru kon gis nga ne day jii nii supporter Papa Sow bi ñu jëy liñ moom ba pare Siteu dafa ñëw rek complet affaire bi mais démb li ñu war a nekkoon si bunt bi dañu waroon tëj instant bi démb. mais kon bu ñu ñëw toog place la rigueur de est-ce que tamit du am tamit. non du am problème gémi dañuy ñëw taxaw bu ñu gisee gars yi di dugg mbaa bu ñu canalisé ni xaaj bi Siteu moo ko moom xaaj bi la rigueur moo xam te ku ne xam ne la rigueur ay supporter am demeerul koñ da ngay rey promoteur bi mais li ñu waroon def démb moom mooy tey jii nii jël ay gémi teg leen ne leen tànk supporter Siteu yaa ngi ñëw bàyyi leen ñu ñëw ngeen di buux supporter la rigueur loolu mooy làmb sarmu làmb ji démb parce que comme loolu moo ko booleeg Siteu mbooloo bu bëri ak bëri Siteu mais il faut nga utiliser loolu noonu parce que promoteur bu tëgg nag day bëgg dara de wax dëgg yàlla côté Siteu la dëggeer du mel bu ñu mayoon Siteu benn 10 minutes 20 minutes foofu fees del kon bu bee yoon nañ ko gën a xoolaat rek waaw tey gars yi nag may ko sens jox ko sens waaw gars yi comme kan ak kan. Balla Gaye waaw professeur ay dëggal. yow tamit daal daa war a bëri Siteu jël naa yaayu Siteu mu ne diggante ak Balla Gaye de combat la naam Balla Gaye nag xaritam la mbërëm la mais moog Balla Gaye combat bu jaadu la. non mais Balla Gaye sax moom bëgg na ko xam foofu boo gis li ñuy wax rek champion bu mag day bëgg bu ndaw te nag gis nga bu dee gor am na ci làmb munoo ñëw say mag may la sens nga yegg jox la bara nga jóg jox la loxo nga jóg nga ñëw sarak tollu foofu noonu nga war ko jox loxo jóg nga téye sa loxo te ñoom ñëpp xam nga foo fekk ku maanaam ku bëgg bëre da ngay bëgg ku yor koo xam ne ku yor sar mu bëre da koy yor te Balla Gaye dafa bëgg bëre dafa bëgg maanaam kuy mobiliser kon da lay wóor tey jii nii bu ñu wëree diggante mag Siteu non da koy bëgg te Siteu yàgg na ko topp de boo leen defee ngeen xool archive rek Siteu am na ay jamono yoo xam ne nees ak Sa Thiès Demba Diop ma nga daw di ko dëkk dem leen seeti archive rek kon nag loolu fi mu toll moom Balla Gaye fi mu toll doon laaj Yékini foo la Yékini Siteu toll tey di ko laaj mais on dirait professeur Balla Gaye de ndaanaan la de bërikat la de waaw xam nga Siteu moom ndaanaan lay bëgg a bëreel xam na ne tey jii nii xam nga li la dëgg an tey dëgg la kenn balaamee ko ci loolu forum loolu la ma ne waaye na jeex rek moom ñun ñëpp lu ñu bëgg de na jeex kañ lañ bëgg ñu dem na teel reer yi waaw tamit mais est-ce que bëritu Balla Gaye ak curuxam yooyu attan ngeen ko yow noonu nañ fexe ba laa mu taxaw rek waaw loolu Balla moom kenn du ko bañal daana Balla du jàpp ngeen mu de xalaat de non déggoo ma ne la kenn du ko bañal daana nag kenn du ko bañal daana Balla moom kenn du ko bañal waaye dañ ñu nangul nag waaw ñu koy nangul de mais tey promoteur woo leen Siteu laaj la ni la avance Balla Gaye mi ngi fi ma jël wala da nga ko naan jëlal déggoo li ma la wax moom jaru mooy tàggu mbaa ñu mu jaar si man du ma ko tàggu man billaay damay dem jël ko waaw ba da nga yaakaar ne Balla dafa kii non yéen il faut ngeen comprendre benn mbir xam leen ne làmb fi ñu toll nii palier la foo xam te ne Balla Gaye dem na au sommet comme mi ngi au sommet il faut mu mënta ñàkk bëri ay rakam foofu la toll booy seet waaw non lu mënta ñàkk bëri nga ak booy ñaa sa rakam la mais fa la force bu bëri ñëw il faut ñaar moo fi nekk jox Tapha Tine revanche mbaa mu bëri Siteu kese waaw roi des arènes am na combat roi des arènes diggante mag kii mi ngi en cours Ama Baldé am na combat mais li jaaxal gars yi nag rakku Balla Gaye muy Sa Thiès dafa daan Siteu jël bu rëy loolu dara nekku ci déedéet lu ci nekk ci la loolu dara nekku ci làmb ñoom ñoo bokk rond bi tant que ñoom ñu ci dañuy bëri seen biir adversaire u Sa Thiès fi mu nii moo nekk adversaire u Balla Gaye fa la toll te da nga dina benn moment boo xam te ne sax lan adversaire u Sa Thiès du doon adversaire u Balla Gaye parce que Sa Thiès fi muy nekk Balla Gaye du fa nekk Balla Gaye day wàcc boo yéegee pare li wàcc rek ngay def waaye mënoo yéeg continue loolu mënut a nekk loolu fu la force la loolu moom
waaw. maîtriser ngeen Balla Gaye balaa ngeen cee dugg. non Balla Gaye xam nañ ko bu baax waaw jaaxal na. le 22 avril 2012 le 21 mars 2010. maanaam. le 22 avril ki musul dégg muñal di roi des arènes mu Yékini da koo tëral le 21 mars 2010 Modou Lo bi nga xam te ne bii macha allah da koo tëral. waaw Yékini bi ba mu koy tëral ban si ban moment la Yékini tolloon moom. déedéet moom boobu Yékini daanaka mi ngi ci fee. waaw ku ne xam na ko bi mu bëri la dëgg Balla Gaye pare ban combat la fi bëriwaat moog la dëgg la bëri bàyyi waaw kon foofu la toll. foofu la toll kon Siteu fii muy toll nii di laaj kii nii li laaj Balla Gaye fa la Balla Gaye tolloon doon laaj. Siteu di jarbaat ci Yékini bëri Balla Gaye daan ko. nijaayam la de en tout cas xam naa daal yar bi loolu waajoo amoon lan da lay dal am na beneen mbër boo xam ne carrément ku dóor jël yar bi dóor man dama koy aal ma dóor la nañ xam ne waa booy bi ñëw na pour fayal nijaayam la. Tidiane kontaan naa si yow. ziar nañu bu baax a baax a baax. waaw mais noonu la làmb moom noonu la rek xam nga loolu yëpp pour sarmu làmb la ñun ñoo ko bokk. Balla Gaye fi mu toll ci làmb kenn du ko bañal ndaanaanam. Siteu fi mu toll ci làmb kenn du ko bañal ndaanaanam. li mu yor moom moo tax képp ku nekk kuy mbër da nga bëgg a bëri ak moom parce que coowul làmbam sarmu làmbam ku ne xam na ne Siteu bu duggee ci làmb daanaka day neex kon duñ wax pour kenn dépassé ko Balla Gaye ñun ñooy morom ak moom Siteu fu mu gis papa la may wax kon tey jii am na foo xam te ne toll nañ fa ci làmb bu Balla Gaye waree Siteu bëreeg moom day bëreeg moom te foofu la toll te man gëm naa ne du ko bañ loolu lay problème kon dañ ñaaral ñëpp jàmm rek te xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk ndaay ñoo bokk bàyyi fii làmb ji tolloon bii 2 ans yi passé mbaa 1 an yi passé ku ne rafetuñu woon njort dañ am lii ci làmb pour ñëpp dañ doon wax ne làmb dee na mais xoolal ci 2 mois yi rek làmb ni mu dundee noonu loolu lay wax ji dañuy ñaan yàlla mu continuer quoi dañuy ñaan yàlla mu continuer di ñaanal rek président mu gën a def ba sponsor yi ñëw waaw gën a dooleel promoteurs yi mention spéciale yi nga xam ne promoteurs yi nga xam ñooy jàpp làmb yi ñoom ñëpp nag du ma lim kenn waaye ñoom ñëpp ñi nga xam ne tey ñooy def seen centaine de millions di ñaan rek gars yi jël leen a jàppale loolu rek la ñuy ñaan quoi waaw mais làmb ji fi muy nii moom macha allah yàlla def jàmm rek ñun ñëpp di ñaan nag combat yi ñu dégmal yàlla dugal ci bisimilah rahmaan génn ci alhamdulilah rabbil alamin waaw lu tawfeex rek. jërëjëf kon am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu doon suivre ci ETDR Média tey ki ñu seet ci woon muy Tidiane Faye le professeur de Lansar dégg nga kàddu yi nga xam te moom la wax ci wàccaay bi mu jëm ci digganteem ak Nandi Fall dégg nga tamit combat bi nga xam te moo xewoon démb diggante Siteu ak ki nga xamante ne bii mooy Lac de Guiers numéro 2 dégg nga kàddu yi nga xam te yëkkati na ko ci dégg nga tamit li mu wax ni kat combat la muy diggante Balla Gaye 2 ak Siteu ndax comme dañoo toll ci grand contre petit ku na xam na ni Siteu macha allah egsi na ci biir VIP yi te kenn mënatu koo bañ ndax tey nit bu ñu la dee fay yenn millions yi da nga koy mérito mais Siteu li ñu koy fay mérito na ko ndax tey bi mu ñëwee ci biir bi mu duggee ci biir làmb ji démb képp kuy amateur wala ngay dund làmb sa xol seet na ci moom ndax def na ambiance def na bëre indi na supporter li nga xam te mooy dooleel promoteur yi kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax di gën a dooleel promoteur di leen gën a taxawu di leen gën a jàppale di wax mention spéciale Mansour Ba di ko félicité waa jàmbaar production bi yëpp di wax àdduna kontaan na ci yéen journée bi macha allah rafet na jaar na yoon di wax Balla Gaye 2 ak Siteu gaa ngi koy coow bu nekkee lu gën rek yàlla na ko yàlla taxawal sotal ko ci lu gaaw ci kàttanu yàlla di wax ngeen wéy di abonné di bës notification bi di ngeen am lépp lu ngeen bëgg ci information ci wàllu làmb ak ci lu mu munti doon rek dinañ ko jëlee jox ko ñu ñuy suivre di ñu bàyyi xel à tout moment di wax Habib maa ngi lay jaajëfal bu baax suma cadreur di la kontaanee di wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tuur ci askan sunu gaal PDG mention spéciale jërëjëf ba beneen yoon. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique
yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi